mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di leen wax namoon nañ leen bàyyi na ngi ci jàmm di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne bi di Kane Solution mooy waral vidéo bu ñu def rek nga mën say jot à temps. tey nag dañuy ñëw commencer créer sa WhatsApp ba tey dañuy ñëw ci délai avant disparition dañuy ñëw boo bëggee sa message ki nga envoyé message mu supprimer wu ci moom délai bi nga koy jox moo xam 7 jours la wala 30 jours wala 30 jours wala immédiatement dañuy ñëw ci WhatsApp bu ñu duggee WhatsApp ñu ñëw WhatsApp ñu ñëw ci ñetti tomb yi dañuy ñëw ci ñetti tomb yi bu ñëwee ñetti tomb yi ñëw paramètre fii bu ñëwee paramètre ñi ñëw compte bu ñëwee compte yi ñëw confidentialité fii ci kaw bu ñëwee fii yëpp nag ñëw nañ ci ñu ngi ñaan ngeen abonné di jot ci ñuy vidéo lii yëpp ñëw nañ ci dañuy ñëw fii délai avant disparition bi dañuy ñëw fii boo ñëwee fii da nga gis yi yëpp 24 heures boo envoyé message mu def 24 heures mu supprimé wu wala 7 jours wala 90 jours wala non boo bëggee envoyé message fii ba mi WhatsApp nangam affaire yooyu mu doog a supprimé wu fii boo ko defee fii nag 24 heures bu matee 24 heures rek sa message bi day dañ ci moom voilà sécurité la quoi parce que léegi audio yi mën na dem fu ne waaw da ngay envoyé audio yu yàgg mu indilaat la ko léegi boo bëggee carrément mu def 24 heures rek mu supprimé wu da ngay laal fii boo bëggee 7 jours tamit da ngay ñëw fii 7 jours mooy une semaine boo bëggee tamit 90 jours waaw mu doog a supprimé wu nga ñëw fii boo bañee lool nag boo bañ koo activer da ngay bës non voilà man nag dama koo def 7 jours des fois kenn envoyé la message nga jàpp doo ko mën a lire yooyu noonu xam nga waaw wala nga envoyé kenn message moom mu jàpp mënu koo lire yooyu noonu xam nga rek c'est une semaine baax na man dama koy def une semaine voilà. tey nag loolu lañ leen indiloon di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne di partager vidéo yi mooy waral moo ñuy may doole si li ñuy def nii di ñu encourager jërë ngeen jëf.